baax na bismillah bakkan. bakkan ñandu bakkan ñandu. di leen ziar dañu fa wàcc boo xam ne seen bi nekkoon ko dem ñu ne ci département Kër Dara wax dara bokk Sénégalais gars yi abonné et partage donc nag gars yi abonné bi c'est très important mais tamit partage di leen ñaan ngeen ko jàpp loolu tamit damay jàppalu papa ci kóor yi mu fekk ñu nekk donc nag faale ñi xam naa ñoom xam naa ne moom koor comme léegi li jeex moom xam naa ne mooy loolu dinaa kontaan nañ quoi mooy loolu mais nag xoolal koor gi jeexagul de salaamaaleykum noo def ko dëkk Sénégal dañuy laaj ci wolof mais tamit dañuy laaj ci weeru koor saa ci weeru koor soo neex tamit ñu def ci wolof bi après su neexee ñu def après ci gërëm ci koor ñëw ci wolof bi li ma lay wax nii daf koy répété boo ko répété nga def 3 fois mais day gaaw quoi bismillah sama sikket bi dafa réer sikket bi si ndax réer ma tax ba yàgg xam sikket bi sikket bi ma jàpp ne sama sikket bi sikket la nekk ne sikket bi si ndax bi loolu laa bëgg répété moom quoi non ça va non dina doy waar de noonu du yomb quoi. du yomb non déglu sax nga jéem quoi sama sikket bi dafa réer sikket bi si ndax réer mais daf ko yàgg par sikket bi ma yaakaar ne sama sikket la nekk ne sikket bi si ndax bi la. non jàmbaar yi wala yooyu moom doomu ne saa man loolu doo ko mën. non léegi baal naa la léegi déglu bu baax ba ñu nekk temps ba dañu leen fooyee tànk loxo nopp bakkan baat ba kii nii finance bi mbagg boobu léegi dama bëgg loolu la ñu daan fooyee tey baat bu cër bu ma la wax nga wax ma cër boobu li muy cër boobu nag du ko tax a jóg quoi wala boog dafa yàlla bind ko comme tey sama ne rek tànk day dox làmb ji dox bët du dox bopp du dox tànk rek ay dox léegi cër yi nag bu ma ci waxee ñu ne ma tànk mais day gaaw taf am jaay joxal jëf ñeme nga ko na nga doon tànk dox loxo lekk bët gémmiñ lekk non bu ragal am problème bale bopp karaw bopp karaw non bopp kay karaw la ca am bopp kay yanu mais waa ba tey bismillah biir lekk bale ginnaaw xam nga ko kay man tuddee jaaxal laa joxe toggaan laa joxe. ba tey boobu baax na bismillah bakkan ñandu bakkan ñandu non mais loolu day na waar bakkan ñandu bakkan xanaa nooy quand même waaw nooy dama yaakaaroon bismillah bëñ bëñ moom bëñ bëñ moom yooyu mat loolu laa sax bëñ sàq mi te sa waaye nag li ngay laaj nit yomb de mais loolu moom defewul moom vraiment waaw bale baat hello great lady baat moom ci war a wax nag boli moo ci war a nekk nag wala ba tey nga koy loolu baax naa la bismillah li gënul wax li ma la sama yaay daf dem marché fekk sama tante ndax fa lay jaay ñoom ñaar kan moo ciy jaay saa yaay laaj dafa xaw a jaxasoo non pourtant jafewul de sama yaay dafa dem marché fekk sama tante ndax fa lay jaay ñoom ñaar kan moo ciy jaay dafa dem marché fekk sama tante ñoom ñaar kan moo ciy jaay ndax fa lay jaay waaw ñoom ñaar kan moo ciy jaay sama tante moom bu ñu jëlee tàndama bi bu ko jëlee teg war a dokkoon diggante boobu ñu bismillah non bu ragal non déet mais def na bu ragal waxal bu ragal
bismillah Allahu la ko ci topp eggal nga ba mu jeex Allahu akbar ci yàlla bàyyi ko dëgg Sénégal nga ñëw réew am na ay juróomi at jëm ko Sénégal non déedéet su laa koy jàng def Sénégal jàmm salaam xam nga dañuy laaj non abaa bëgg laaj tey bu ñu nekk xale di ñaan fooy tànk loxo nopp bakkan baat ba génn ginnaaw biir mbagu bopp léegi loolu noonu nag su ma la laajee ci kër gi répété ma comme que su ma nee tey comme naan tànk day dox man su ma nee tànk na ma dox dama koy bëgg dox daa muy dox tànk rek moo dox léegi yeneen cër yi nag ku ci nekk nit bokk na maanaam moo koy def mais day gaaw nag comprendre waaw bismillah tànk dox loxo lekk bët xool jiw lekk bale bëñ lekk nga ne bëñ sàq bi ah sàq laa ngi dem bale bopp bopp xalaat bopp bay xalaat si bopp wala xel kam nga xalaat xel bopp li muy def daa bari quoi non bopp neel yem na rek parce que bopp mooy lii waaw comprendre bu baax bopp neel yem na ci daal wala biir lekk lekk biir lekk biir day def biir mooy lekk biir day def day def waaw yaa ngi soog a ñëw kon wala ginnaaw wéeru wéeru non xoolal non baax mu seere doo bu waxee rek fa du neex baax moom mu seere quoi comprendre bismillah ñëwul wala baat non baat voilà ñi ma ko bismillah amul temps léegi déglu baax li may def gaaw leen waay sikki sama déglu baax li sama sikket bi dafa réer sikket bi si ndax réer may dox ba jàng ba sikket bi sikket ma jàppale sama sikket bi sikket la ndekete sikket bi sikket bi si ndax loolu laa bëgg def waxaat waaw déglu baax sama sikket bi dafa réer sikket bi si ndax réer may dox ba yàgg kon sikket bi si ndax may dox ba jàmm si loolu sikket ma jàppale sama sikket bi sikket la ndekete sikket bi si ndax bi la sama sikket bi dafa réer sikket bi si ndax réer may dox ba jàgg for sikket jàpp ne sama sikket la may dox ba yàgg for sikket bravo jàpp ne sikket la ndekete sikket bi sa ndax la sikket bi si ndax bee may dox ba yàgg for ma for sikket bi sikket ma jàpp ne sama sikket bi sikket la ndekete sikket bi si ndax bi la rapido sama sikket bi dafa réer sikket bi si ndax réer may dox ba yàgg sikket xanaa nga juum la moo lay jaajëf di la kontaanee quoi ok bismillah jaajëf vraiment bismillah sëñ loolu ba dëgg Sénégal ki nga ñëw ci réew mi maa ñëw 2017 dama moom Sénégal jàkkaarloo ma caméra bi ñu waxtaan da nga yokk baat bismillah na ko ñeme nag ah li mu leen laaj leen dong la mooy dama la wax ci wolof tey nga leeral ma bu ñu nekk table dañu am koy tànk loxo nopp bakkan baat bët bii mil ginnaaw biir mbagg bopp léegi loolu noonu nag moom laay wax par benn benn su ma la ko waxee damay répété te su ma nee tànk nga ne tànk day dox tànk nga ne ma dox yeneen cër yi nag moom it ku ci nekk wax li muy def xam nga bët di dox làmmiñ di dox kii muy dox nii bopp kenn du dox xam nga tànk moo mën a dox te yeneen cër yi ñoom it la ñuy def dañuy kenn ki ci nekk maanaam ku nekk la nga mën la nga defal sa bopp donc nag te su ñëwee kañ dama koy delloo am jaay jox ñoom bisimilah noonu bisimilah ñëw mais day gaaw day gaaw ñeme dakaloo caméra bi ñëw tànk camino non non ñëw ci wala fet ba day baax am fana bët xool loxo lekk li muy lekk loxo lekk si liggéey non xoolal bàyyi ko mu seero ko bàyyi nag mu seero ko loolu laa lay ñaan non bàyyi mu seero ko rek bu ko defee rek mu neex comme ça moom moo jëpp pour seero ko bismillah ñu dem bëñ bëñ sàqam bi dëgg la baale nopp dégg bakkan
mooy bopp boppu kabe teen sa xalaat bopp mooy pensa xalaat bopp mooy pensa ah bopp moom li mu ëmb dafa bëri bopp mooy xalaat bopp moom mooy doomu aadama waaw bopp rek laa wax bopp am lii ne ci bopp yenu moom mooy nit daal bopp la yëngu dem ci jeex bopp baale ñu baat jàllale baale ak mu ziar nga baale ak mu ziar nga bu neex baale biir bi def baale ak mu ziar bu neex léegi ñëw nañu waxtaan léegi boobu jeex na ñu dem ci neen déglu baax li may wax da koy def tamit ay jë sama sikket bi dafa réer sikket bi si tax may dox ko ci yàgg dafa sikket bi sikket ma jàpp ne sama sikket bi sikket nekk ne sikket bi sikket déglu baax day gaaw nag sama sikket bi dafa réer sikket bi si tax réer may dox ko ci yàgg dafa sikket bi sikket ma yaakaar ne sama sikket bi sikket nekk ne sikket bi si tax bi sama sikket dafa réer dama difficile quoi wax ko léegi xoolal ko ci kaw bi buñ jógee tàngal ba ci tëj war a doon diggante boobu avant ñu koy def waaw man la ko suuf non boo ndogee ba nag wala non boo ko jëlee war a doon bismillah non dégg nga moom lay wax non boo waree dog waaw non dog moom lépp day commencé bismillah bismillah waaw bismillah am na moo ci mais loo ci ndax musulman loo ci teg fekkee da nga yitaan rek ba na ñaan non pas yi avant ngay lekk boo ndogee ba ndog non avant ngay lekk tàntal ba avant ngay dog booy lekk avant ngay lekk boo ko jëlee boo war a dog waaw boo ko liggéey waaw wala ñu ak ko nekk bismillah ah waaw ah léegi nag xaaral loolu lépp ba tawee bismillah boo ko ragal ba teel bismillah xool boo lekkee ba naan lekk ba naan léegi boo lekkee ba naan comprendre nga boo lekkee ba naan rek diggante lan nga yow en tant que musulman day sant yàlla waaw sant yàlla dëgg la mais dañoo waxee ko ndax li ma xam doole sant yàlla nii rek mais mënu ko ci kulli xaalim gars yi dafa yemal foofu bismillah kon gars yi mi ngi doon